ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf. auzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. mbokki daayira Nourou Darayni ñu ngi leen di nuyoot képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci seen yóbbulu bis bi nag dañuy nekk ci dañuy àggale bunt bi ñu nekkoon muy salaatul jumaa. tey nag ñu war a jàngale suruutu wujubiha ñi nga xamee ne ajjuma war na leen mooy bi njëkk mooy góor. loolu nag safaanam ba kon dañ ciy dégg ne jigéen ajjuma waru ko. ba ca njëkk mooy góor asukuriyatu fala tajibu ala mraatin. ñaareel ba mooy al uriyatu mooy faaw nga am liberté nga bañ a nekk ku ñu moom wala nga nekk ku ñu tëj ci kaso wala daal yow fa nga nekk daal bàyyiwoo fa sa coobarey bopp mooy al uriyatu. loolu dañ ciy déggee fala tajibu ala mamlukin maanaam képp ku ñu jàpp wala ñu moom la moom it ajjuma du la war. ñetteel ba mooy al buluux faaw mu mat mu kallaf kon gone ajjuma waru ko fala tajibu ala sabiyin gone ajjuma waru ko. ñeenteel ba mooy asihatu mooy wér. ajjuma du war ki nga xamee ne dafa feebar nga xam ne amul kàttanu mën a teew ca jumaa ja ngir ab feebaram. fala tajibu ala maridin la yaqdiru ala huduriha lima bihi min marad kon kooku ajjuma du ko war ngir feebar ba. beneen ba ci des it mooy boo feebarul ba noppi nga feebarle mu demee ne sa soxna dafa feebar te yow yaa koy taxaw wala sa pap wala sa yaay wala kenn ci say jegeñaale daal feebar na feebar boo xam ne amul kenn koy taxaw ku dut yow te boo demee ca jumaa ja mën naa daal di loru kon boobaat dalay daal di wàcc. beneen ba ca des mooy al iqaamatu mooy nga bañ a nekk musaafir. waaleykum salaam. fala tajibu ala musaafirin maanaam ku nekk ci tukki boo xam ne dafa war a wàññi julli ga kooko ajjuma du ko war. moo kam hadis bi nga xam ne moom lañ jàngoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ko ne aljumaatu xaqun waajibun ala kulli muslimin ila arbaatun abdun mamlukun aw imraatun aw sabiyun aw marid. nee na du war maanaam ajjuma nee na war na bépp jullit waaye am na ñeent ñoo xam ne nii moom waru leen mooy jaam bi wala jigéen wala gone wala ku feebar. yonent bi wax ni man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxiri fa alayhi aljumuatu yawmal jumuati illa maridun. yonent bi waxoon ne képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penci bisu ajjuma war na ko ci ndara ki nga xam ne dafa feebar wala aw musaafiran aw imraatun aw sabiyan aw mamlukan. kon ki ñu moom ki tukki ki feebar wala gone ñooñu ajjuma waru leen. ñii ñépp nag ñu wax képp koo xam ne nii nag teew na ci boobaa mën naa daal di julli waaye nag taxul ñu ne ko war na la maanaam ajjuma daal wàcc na leen waaye ku ca teewit mën naa daal di julli. ku ca dem ànd ak imaam julli du tax ñu ne la ajjuma waru la da ngay julli tisbaar déedéet. sart yi nga xamee ne nag mooy tax ajjuma gi mën a wér xam ne war na la ba pare nag waaye yii nag mooy tax maanaam boo jullee julli ga wér mooy faaw day nekk ci ab dëkk mu bañ a nekk dëkk boo xam ne rek dañ fay vacances rek boo ajjuma jotee ñépp dem ci dëkk booba julli ji déedéet. dëkk booba day am kaaraange sax fa ñooña mënal seen bopp di demal ak seen bopp di dikkalanteeg seen bopp di jëndalanteeg jaayalante ci seen bopp kon ab dëkk bu sax lay doon waaye bëgguñu rek mu nekk foo xam ne rek dañ fay tukkee wala ajjuma newuñu fa ñoom waaye dañ fay
vacances rek di fa julli jee ajjuma wala dem ak dikk déedéet kon day nekk ab dëkk boo xam ne nii ñi ngi am na marché am nañ mën nañoo aar seen bopp ñi ngi demalante ak dikkalante te jógewuñ fa kon bu fekkoon ne ajjuma war na leen ba pare bu ajjuma jotee ñu daal di dem fenn bëgg faa julli jee ajjuma dellusiwaat foofa kon ajjuma googu du wér kon balaa mën a wér day nekk ci dëkk bu sax ñaareel ba day nekk jumaa même bu dee jàkka te yor te ñu tuddee ko jumaa boobaa dana baax kon faaw day nekk jumaa kon bu nekkee ci ab bayaal noonu rek ne dañ fay taxawal ajjuma te kenn du fa jullee loolu kon ajjuma gu du wér beneen ba ca des mooy xutba gi muy xutba gu njëkk gi ak xutba ñaareel gi booboon munta ñàkk suñu jullee ajjuma te xutba wuñ kon ajjuma googu du wér kon faaw day daal di am xutba kon loolu ñett yooyu bokk na ci lii tax ajjuma ga mën a wér mooy mu nekk ci jumaa ba ca defit mu nekk mbooloo ba ca defit mu am xutba ba ca defit mu nekk ci ab dëkk boo xam ne nii dëkk bu sax la te boobu mooy yóbbaale mbooloo mi rek kon loolu munta ñàkk mu daal di koy nekk bu ko defee nag kon xam naa foofu lañ yem bu ëllëgee ñu ñëw ci ñi nga xamee ne nag ajjuma waru leen ñoom ajjuma wàcc na leen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.